أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فكي دارين الليل معكم أخوكم الأستاذ الشيخ أحمد لو nekk fii ci lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ci Badara Khoudoss ñu gën koo xam ci Tokkoor ba parce que yéen nag ñëw ak yéen jàppale ci yenn cours yoo xam dañ ko def ci al-lugha al-arabiyya ànd koog seen bii nga xam ne mooy Taif Mbacké TV te Baye Codé Lo nekk ñoo xam ne moo koy saytu di ay leçon yoo xam ne incha allah fas nañ koy na def ci fukki fan ak juróom yu nekk ci mawaad yi nga xam ne mooy al-mawaad al-lughawiyya yi nga xam ne mooy jàppale nit ki ba nga xam ne dana mën a fahmu ash-sharia al-islamiyya ndax ñun ñëpp xam nañ ne xam-xam yi yëggal mooy xam-xamu sharia te ndax xam ne ni jaamu yàlla moo ñu wàcc ci kaw suuf te jaamu yàlla boobu mënoo koo def lu tudd nga dégg ash-sharia al-islamiyya moo tax Cheikhul Khadim ci téere bii di Masaalikul Jinaan mu ngi ci nettali wax yi nga xam ne Daymaani moo ko nettali wa afdalul ulumi itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa ba'dahu tafsiirul qur'aani summa al-hadiisu qaala Daymaani leeral ne xam-xam yi ci gën mooy xam-xamu tawxiid yi nga xam ne lay jàngal nan nañu wéetale borom bi subhaanahu wa taala ba bañ ko bokkaale kenn ci dara ginnaaw ba ñu jàng xam-xam yi di tafsiir nga xam ne téere yi nga xam ne moom la yàlla wàccee ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lañuy def ba dégg ko ba li yàlla bëgg lépp ñu xam ko mën caa tënku waaye ñu def lépp ñu bañ ko jege ginnaaw ba ñu jàng xam-xam hadis moo ca tegee te xam-xam bi nga xam ne mooy leeral alquran tax alquran xam ne ñu baree bari di ca tënk indiwul détail yooyu hadis moo ñu ko détaillé kon xam-xam yooyu aju ci sharia al islamiyya mooy xam-xam yi gën waaye xam-xam yooyu nag dafa am yeneen xam-xam yu ko war a gunge te mooy li ñu tuddee al-mawaad al-lughawiyya di jumtukaay yi nga xam ne boo ko déggul pour nga mën a dégg xam-xam bu yooyu di xam-xamu sharia dana jafe lool moom la sëñ bi di tuddee ay jumtukaay moo tax ginnaaw bi ñu tuddee xam-xam yooyu nga xam ne mooy xam-xamu sharia yi di xam-xam yi nga xam ne moo gën ci xam-xam yi dane wa ba'datil mazkuuratul aalaatu a'ni ala al-hasabiyya hudaatu kan-nahwi wal-'aruudi wal-bayaani wa lughati al-arabi wal-ma'aani di ay xam-xam yoo xam ne nii mooy naxwu ak sarfu ak balaaga ak li aju ci moom ak aruud ak yu aju ci wàll yooyu kon ci mawaad yooyu lañ bëgg di jàppalante yéen ci seen yi nga xam ne mooy Taif Mbacké TV di ko ànd ak Serigne Baye Codé Lo fas ci yéen def ay duruus yoo xam ne danañ ci jàppalante ak mbokk yi taalibe yi nga xam ne yàlla dogal na seen njàng xëy na dakkoon nañ ko wala ñi ci daara yi sax waaye bëgg nañu fu ñu koy gën di yaatale wala ñi nga xam ne tam dañuy nekk ci liggéey waaye bëgg a yokk seen àlluwa ñu ñaan kon ñu topp ñu ci Touba Mbacké wala Taif Mbacké TV bi nga xam ne moom la Baye Codé Lo di saytu incha allahu taala faat fukki fan ak juróom yu nekk xam naa bu ñu jógee ci lii sax danañ teg barnaamij bi nga xam ne incha allah moom lañ koy doxalee ak mawaad yi nga xam ne moom la ñuy jiital incha allahu taala kon yéen ñi ngi ci àndal incha allahu taala ak seen mbokku daara al oustaz Cheikh Ahmad Lo ñi nga xam ne mooy saytu daara ji di daara Serigne Cheikh Ahmad Mbacké Gaïndé Fatma ci daara ji ñuy duppee Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké te nekk ci Tokkoor bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Taif Mbacké TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw